bismillah ñu woy liggéey bi. masa ab gaañu gaañu ak i àtte. ku amee ab gaañu gaañu wala ay gaañu gaañu bu dee ragal na ne bu ko raxasee mu yéex a wér mbaa mu gën a yokk moom tawat ja mbaa jeneen tawat mën ko caa dalewaat ni ki xamte kon dana ko sañ masa maanaa tooyal loxoom raay ko ci rek bañ koo raxas daan raxas la des ca yaram wa te amuli gaañu gaañu bu dee jàpp wala muy sangu farata. ba tey bu dee mettit wa àgg na ci du ko mën a laal ak loxoom kon bu dee bu ci diwee garab man koo laal na ko ci diw ni ki siin waa door koo masa. bu dee ne bu ko ci diwee itam du tax mu man koo laal kon na ko diw takk ko ni ki mu ŋaaw ko aku sagar ak donte dana ŋaawaale fu amuli gaañu gaañu door koo masa. fi mu koy masaaye nag moo di bu dee la ëpp ci yaram wa maanaa la muy raxas ca njàpp ma wala ca ngaay la wér na te bu ko dee raxas du metti ca gaañu gaañu ya wala la gën a néew moo wér te bu koy raxas du metti ca gaañu gaañu ya lu ko moy day fara tiim rek benn. ba tey bu dee la wér daa néew lool niki benn loxo rek mbaa benn tànk kon it day fara tiim rek. bu gaañu gaañu ya newoon ca ñaari loxo ya ak kanam ga cëri tiim ya maanaa kon day jàpp njàpp mu matul rek bàyyi leen bu gaañu gaañu niwul ca cëri tiim ya nag niki ñu nekk ca bopp ba wala tànk ya kon nee ñu day tiim rek bu dee la wér daa gën a néew. bu la wér gënee bari mu raxas leen bàyyi gaañu gaañu ya am ñu ne day war a raxas la wér ba noppi daldi tiim teg ca. saa yu dinnee la ma ko ŋaawe woon mbaa loola dañal boppam kon njàpp ma yàqu na bu doon julli ko yàqu na war na koo gaaw delloo masaawaat ko waaye bu ko ca gaawee delloowaat da koy masaawaat moom rek àndaatakuk laabam. waaye bu ko ca gaawul delloo te fàttewu ko te mu yàgg kon bu ko ca delloowaatee itam day tàmbaliwaat njàpp ma ba agsi ca gaañu gaañu ba door koo masaa àggale njàpp ma. bu ko fàttee waralee nag kon lu mu yàgg-yàgg da ko coy delloo masaawaat ko moom rek bàyyi. muy bëgg a ñëw ci ponki sëy mooy ci mëntu ñàkk rek ponki sëy juróom la. ba ci njëkk mooy kilifa, bu ñaareel ba moo di can maanaa alali sëy, ñetteel ba moo di ay seere, ñeenteel ba moo di jigéen ja ñuy maye ak góor ga ñuy may, juróomeel ba moo di waxin waxuy tegtale. lu ci ne am na yuñ cee sart nag. kilifa moom mënu la ñàkk, maanaa jigéen jekk ko war a maye ko, lu ko mooy rek des koy dindi. bu ñu wéetee maanaa lu ko mooy bu des koy dindi, bu ñu wéetee maanaa bu ñu jotee ak bu ñu wéetul lépp a ci yem. bu ñu wéetee maanaa bu ñu jotee ak bu ñu wéetul lépp a ci yem. waaye dana ko jox can nag bu ñu wéetee, bu ñu wéetee. dind ga nag ci pase lay doon, da koy fase maanaa. am ñu ne jërul mu koy wax fase naa la sax kay, am ñu ne jërul mu koy wax fase naa la sax kay. yii ñooy sart kilifa. balaa kenn maye yii na daje ci moom: ne as gor te dib jullit, bu dee jigéen ja juddit la, tamatum xel bañ a doon ab noosóor, tey mu kàllaf tey góor itam bañ a doon jigéen, te mu bokk ci ña war a maye jigéen ja, mbaa boog ñoom ñu jox ko ca ndigal. nii la kilifa ya tegaloo: doom ju góor, sët bu góor. doom ju góor moo gën a am sañ-sañ ci maye yaayam. doom ju góor, sët bu góor, bu doom ju góor mooy ki njëkk. sët bu góor bu doom ju góor jur topp ca, ak donte sëtaat la, baay topp ca. mbokk mu góor mi bokk ak moom ndey ak baay wala topp ca, wala baay, muy mbokk mu góor mi bokk ak moom ndey ak baay moo ci topp, mi bokk ak moom baay doog ci topp. moo tax mu ne mbokk mu góor mi bokk ak moom ndey ak baay wala baay, muy ma bokk moom ndey ak baay moo jiitu, ba amul nag ma bokk moom baay doom topp ca. doomam moom mbokk mu góor ak donte doomaat la, doomi mbokk mu góor itam dañuy jiital doomi mbokk mu góor ma bokk moom ndey ak baay, bu fa doog caa teg doomi mbokk mu góor ma bokk moom baay rek.
buñ jàllee maam ju góor ji jur baay topp ca baay bu ndaw bi bokk ak baayam ndey ak baay topp ca wala baay muy baay bu ndaw bi bokk ak baayam ndey ak baay moo ci topp bu jàllee baay bu ndaw bi bokk ak baayam baay rek ca topp doomam moom baay bu ndaw topp ca ak doonte doomaat la doomi baay bu ndaw topp ca muy moom it dañuy jiital doomi baay bu ndaw bi nga xam ne baayam ndey ak baay la bokkoon ak baay waay ji doo cee teg doomi baay bu ndaw bi nga xam ne baayam baay rek la bokkoon ak waay ji moo tax ne ak doonte doomaat la bu ko gën a sori bu ko gën a sori mayee bu ko gën a sori mayee te ka ko gën a jege nekk fa kon bu ko ca mayee ndigal def na lu ñu tere waaye baax na bu ko ko gën a sori mayee te ka ko gën a jege nekk fa kon bu ko ca mayul ndigal def na lu ñu tere muy lu xaraam waaye baax na lu may ka ko gën a jege doon ku mel ne bàyyi nga xam ne sañ naa manant maanaa forcé kon moom du baax kon bu ko ci mayul ndigal doon mu fas ko lu baax can nga itam sart nañu ca mu doon lu laab lu dagana moom bañ a doon lu xaraam mbaa lu amul njariñ ci sariha di lu ñu mën a joxe itam di lu ñu mën a joxe lu ñu mën a jébbale tey lu ñu xam bu wóor te ñu bañ a juboo ci mu bañ ko koo jox yooyu ñuy sart yi te it te lu mu néew na mat kaaru dinaar ci xayma kaaru dinaar lay leeral mu ne moom nag du sori ci jamono jii ñu toll ñeent junni ak juróomi téeméer can nga itam sart nañu ca mu doon lu laab lu dagana moom bañ a doon lu xaraam mbaa lu amul njariñ ci sariha li xeeti jumtukaay fooy gitaar ak xalam ak yooyu te di lu ñu mën a joxe lu ñu mën a jébbale moo tax ma ne di lu ñu mën a joxe tey lu ñu xam bu wóor te ñu bañ a juboo ci mu bañ ko koo jox te lu mu néew na mat kaaru dinaar ci xayma moom nag du sori jamono jii ñu toll ñeent junni ak juróomi téeméer bu ñu ca juboo ci mu bañ a joxe can kon sëy ba baaxul des koy dindi bu ñu wéetee ñu bàyyi mu wéy te mu jox ko canu kem te mooy can gu jaadu ci ku mel ne jigéen ja ci juddu akub taar ak ngor xoolaale ci itam mbirum góor ga seere itam mënul a ñàkk nay ñaar ñu maandu ginnaaw maandu yombatul léegi nag lu nit ñi gën a bari moo ci gën bu ñu wutali seere waaleykum salaam bu ñu wutali seere bu wéetoog moom des na leen gëtan bu ñu wutuli seere bu wéeteeg moom des na leen gëtan kii bind nag daa jom def bu wéetoog waaye bu wéeteeg la war a doon bu ñu wutuli seere bu wéeteeg moom des na leen gëtan maanaa dóor yari yoon ñoom ñaar ñëpp bu dee xamoon nañ ko te siiwul buñ ko xamuloon te mu siiw nag kon deesu leen gëtan te it des na dindi sëy ba ci passé mu facc maanaa moo xam ne su ko bëggaatee itam day joxe waat can defaat lépp door ko sañ a jëlaat jigéen dañuy maye nag bu mu doon ku góor ga mënula yor ngiruk jegeñaale askan jigéen dañuy maye nag bu mu doon ku góor ga mënula yor ngiruk jegeñaale askan mbaa nàmpaale mbaa goromaale bu mu doon ab juróomeel bu mu doon ku mu rëbboon teeloon bu mu doon ku mu rëbboon teeloon bu ñu waxee rëbboonte bu ñu ko defoon bu mu doon ku mu rëbboon teeloon bu mu doon kuy xeddawu mbaa ku ñuy làmb te noppeegul mbaa ku nekk ci sëy bu mu doon itam ko am borom kër góor ga ñu koy may sart nañu ca mu doon góor dëggantaan bañ a doon nguli ngaana bu lënt maanaa ku amee sawukaayu góor ak bu jigéen te ay mbiram leerul xamaguñ lu mu ca doon waxin wax bañ a nekk ci armal itam bañ a armal bañ a yor lu mat ñeent itam moom góor ga sart nañ ko ci waxin wa mooy baat ya kay ñaan di wax mbaa ka ko wuutu ak baat ya kilifa jigéen ja ak baat ya kilifa jigéen ya waxin wa mooy baat ya kay ñaan di wax mbaa ka ko wuutu
ak baat yi kilifa ak jigéen ja di wax mbaa ka muy mayeloo mel ne diw sàngam doomi diw ak diw moo ngi ñaan soxna diw sàngam mu jigéen mii doomi diw ak diw ci can sàngam ci fartas yàlla ak sunna sayyiduna muhammadun sallallahu alayhi wa sallam kay may wax lu mel ne loolu loolu mooy ñaan gi kay may wax lu mel ne maa ngi may diw sàngam mu jigéen mii doomi diw ak diw maa ngi koy may diw sàngam mu góor mii ci farasas yàlla ak sunna sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ak ci can sàngam seeral leen ko may maanaam mooy lu mel noonu rek wala kay maye njëkk a wax su noppee kay ñaan nangu ña ko teewee ñaanal leen yàlla barkeel diggante ba te génn ci njabootuk lislaam gu barkeel maanaam li bëgg wax rek mooy baat yi waxin ba mooy baat yi tegtale maye ak yi tegtale nangu rek moo tax mu ne wax yu la mooy baat yi kay ñaan di wax mbaa ka ko wuutu ak baat yi kilifa ak jigéen ja di wax mbaa ka muy mayeloo mel ne diw sàngam doomi diw ak diw mel ne Moodu Njaay doomu Paate Njaay ak Xadi Njaay moo ngi ñaan soxna diw sàngam mu jigéen mii doomi diw ak diw mel ne ma ngi ñaan Maram Jóob doomi Abdu Jóob ak Nogoy Jóob ci can sàngam ci faras yàlla ak sunna sayyiduna muhammadun sallallahu alayhi wa sallam kay may wax lu mel ne maa ngi may diw sàngam mu jigéen mii mel ne Faati Njaay mii doomi Abdu Njaay ak Maram Njaay mooy kay may wax lu mel ne maa ngi may diw sàngam mu jigéen mii ni ki Faati Njaay doomi Abdu Jóob ak Maram Njaay ak Maram Njaay doomi diw ak diw maa ngi koy may nag diw sàngam mu góor mii daal tudd góor ga ak tudd baayam ak yaayam ci faras yàlla ak sunna sayyidina muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ak ci can sàngam mu ne canu kem mu ne canu kem seeral leen ko wala kay maye njëkk a wax su noppee kay ñaan nangu ña ko teewe ñaanal leen yàlla barkeel diggante ba te génne ci njabootu lislaam gu barkeel te defal ku ci ne ci ñoom ñaar aw yiw ci morom ja fii la li nu doon dajale yem ci ndimbalal yàlla ak tawfiqam yàlla na ko nangu ful ko barkeel ko jariñ ci jullit yépp rawatina murid yi def ko jaamu gu mu nangu gërëm ko ak liggéey bu sëriñ bi nangu taamu ko gërëm ko ba faw amin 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 ya rabbal alamin يا ربنا صل صلاة لم يرى نظيرها ومثلها ليست ترى من القلائق على من فضل على جميعهم معا فضلا مع سلام لا يرى ولم يرى من الورى على الذي قد شيرا نورا لهم محمد والآل وصحبه في الحال والمآل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين téere boobu mi nga àggoon tisbaari altine juróom-benn fan ci weeru rajab atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak benn tolloo woon ak ñaari fan ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk muy 2020 ci Touba Madiyana al Mahrousa biñ koy defar kàddu nii mi ngi àgg ci bisub altine moom it di ñaar fukki fan ak juróom ci maamu koor jumaadal aaxira dëppoog juróom-ñetti fan ci weeru février ci atum bi mi ngi doon ci atum mi ngi bis bi ñu koy defar kàddu nii mi ngi àgg ci yoor wala tisbaari altine moom it di ñaar fan ak juróom ci weeru maamu koor jumaadal aaxira ci atum junneeg ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci Touba Madiyana ba tey dëppoog altine juróom-ñetti fan ci weeru février ci atum ñaari junneeg ñaar fukk benn ci atum ñaari junneeg ñaar fukk benn muy 2021 allahumma la ilma lana illa ma allamtana allahumma allimna ma jahilna wanfa'na bima allamtana wa zidna ilma amin ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman hadda ma alimta wa sinata ma alimta ila ma alimta li gis moom ko doon topp moo ko ci doon def muy ab taqriz
daa wax bismillahi rahmaani rahim kalimatun lil musaxix mooy ki doon topp al aalim al baaxis as-sayyidu Muhammadul Mamour Ñang wa taqridun ala hada al kitab daa wax ne alhamdulillahi alladi manna alayna bi misli hada ash-shaab al-mujtahid fi tabliigi ar-risaalati al-muhammadiyya ala saahibiha as-salaatu wassalaam wa aalihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi ajma'iin laqad taala'tu hada al-kitaaba al-mufiida li kulli mustafiid bi ihtimaamin wa ta'annin wa lam ara fiihi maa yustahsanu taghyiiruhu wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliima